ربي يا أحمد على محمد علي خير الصلوات السمد. sëñ Mouhamad Lamine nee na ca at mooma di atu 1321 dëppook 1903 weeru koor woowa Sëriñ Tuubaa ngi ko wooree foofee ca Sarsara di barab buñ xam foofa ca Mauritanie. mbooloo mu bari fekk nañ ko fa, ñenn ñi di jaayante ak moom, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy waa Bani Daymaan di awlaadu Baydaa, ku mel ne Abdullah ak i mbokkam. ci ñoom ñooñu ci la Sëriñ Tuubaa di waxee bayit yi naan xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsara. Sëriñ Tuubaa nee na sant naa yàlla fa Sarsara moom mi nga xam ne sama lépp mujj na di ngërëmam, te it di ngërëm lu xarab dootul topp ba mukk. lahu zanaa'i wa ridwaani bila saqatin musqaadali min Bani Daymaana ansaara. nee na sant naa yàlla bu baax te gërëm naa ko lool, ngërëm loo xam ne xarab du ci topp mukk, moom yàlla mi nga xam ne moo ma wammatal gaa yu baax yu may dimbale ci waa Bani Daymaan. lillahi kulli lada abaari makrumatin minha irtaxalna wa fiha jamma man zaara. nee na yàlla de moo moom sama lépp, rawatina ba ma nekkee ca teeni teraanga yooyee nga xam ne bàyyikoo naa fa te ñu bari siyaare nañ ma fa. inna allazina ila Sarsara xad xasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. sëriñ bi nee na ñi ñëwoon Sarsara ngir siyaar si ma de ñoom ñépp tàqalikoo nañ ak bàkkaar àdduna ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa nee na foofee ca Sarsara fa la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon, jox ko wérdam wi di wérdu maaxuus ci dudul ay nelaw. te nee na lu jiitu loolu ba mu nekkee ca géej ga ca la ko fa as-Sayyidul Amin fekkoon, fàtteloo ko lépp lu masa yor ci wérdu yi ko gaa yu baax yi joxoon, rekki ko ci moom bam set wecc, joxaat ko jox ju yees peq, jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko ci werd xaadir ak yeneen werd yee ci topp yépp. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na fekkee naa bés boo xam ne lenn ci boroom xam-xami naari gànnaar yi yu doon laaj Sëriñ Tuubaa naan ko as-Sayyidul Amin moom ngay wax ne moo la jox werd wi, ndax Sayyiduna Jibril nga ci jublu wala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa ne leen Sayyiduna Jibril alayhi salaam laa ci jublu. naar yi ne ko ndax Jibril dina wàcc ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi tontu ñaari bayit yoo xam ne benn naar bu tudd as Cheikh Ahmad al Badawi moo ko waxoon, daal di wax bayit wi ne leen wa qiila inna Jabraila yaxduru man maata mu'minan wa xawmun ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal xaqu an laysa lahu tanaahi. mu ne waxees na ne képp ku gëm yàlla buy faatu Jibril dina ko teewe, waaye am na ñoo xam ne it weddi nañ loolu, wax ne Jibril dootul wàcc ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi sëriñ bi waxee bayit yooyu nag dafa wax ña ko doon laaj ne leen lu mel nii nag day mbirum baatin moo xam ne deesu ci wax ak ku dul ñamos cafka ga, moo tax nitu kese lay gën ci moom mooy mu gëm ko wala mu màndu ci. sëñ Mouhamad Lamine ne waxi wàlli yooyu nag ak ni ci nit mën a loroo su ma la ko doon misaal day mel ne rek kuñ jox ndigalul taal ab sëbb ngir yëlla ju wér, kooka taal sawara wa, su boobaa di nga gis gunóor yoo xam ne dañuy daw di tàbbi ci sawara wa ba dee ca. loolu mooy misaalum wàllu yi ak seeni wax. képp ku yàlla jox ndigalul wax ci ñoom danga ko def, te ku ko dégg it ba wax ca mbaa nga jëf ca lu lay lor, su boobaa yaa ko teg sa bopp. Cheikh Mouhamad Lamine Diop nee na wàllu yi nag di gis malaaka moom mënee su ko weddi, te man mii tuxalee naa ci mbindum Sëriñ Fàllu loo xam ne fu wér la ko Sëriñ Fàllu jëlee. mu wax ne ku yàlla defal ak fatxu, moo xam muy ab wàlliyu wala muy ab yonent, faw muy gis malaaka yi jaxaral leen di gis ca seen melaw leen suñ borom bindee, di wax ak ñoom ñuy wax ak moom. te loolu képp ku ko weddi day wane ne du wàlliyu te ku ñàkk ak fatxu la. kon wax jooju ma tuxalee ci mbindum Sëriñ Fàllu lay bu wér la woo xam ne dina dëggal ñi wax ne wàlliyu mën naa gis malaaka. te bu ñu xoolee ci saxaaba bii di Xasaan ibnu Saabit radiyallahu anhu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon kéemaan ci moom ba Jibril daan ko dimbale ci la mu daan bind di ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy karaama gu rëy ci Sayyiduna Xasaan. loolu nag jombul ci liggéeykatu yonent bi mujj bii di Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam, ndax mook Xasaan ñoo bokk lenn luñ doon defal yonent bi ci di ko liggéeyal ci seeni xalima. te loolu mu defal Sëriñ Tuubaa kat daa bokk ci kéemaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéex a feeñal tey karaama ci sëriñ bu mag bi mu feeñee ci moom. nee na te Sayyiduna Jibril di ñëw ci sëriñ bi
loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko fu bari. salaatu man karamu yalqaani ala allazi duna almira alqaani subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin